asalaamaaleykum mbokki déglu dal leen ak jàmm plan Sénégal émergent di ab plan bi nga xam ne Macky Sall ak nguuram ñoom ñoo ko fi teg bi ñu nekkee ci bopp réew mi ba léegi ngir xool ba xam naka la ñuy mën a suqalee yenn ci ay pàcc ci suñu wàllu koom-koom julikaay bii di Sud Quotidien di laajte nag bi fi Macky Sall toogee maanaam daal ci atum 2012 ba léegi ndax plan Sénégal émergent boobu askanu réewum Sénégal ñoom ña ngi ciy gis seen bopp ndax ñu ngi gis seen bopp ci wàllu mbay mi ci wàllu liggéey yu mag yi nga xam ne daal dinañu ko fi amal jëmale ko ci wàllu tali yeeg ak tamit ci yeneen i poñ exploitation du sous-sol ak tamit lépp lu jublu ci wàllu napp gi ci wàllu xëyub ndaw yi ak tamit lépp lu jublu ci wàllu xeex gi nga xam ne ñoo ngi koy xeex jëmale ko ci wàllu ndóol autolikaay bii di Sud Quotidien ci pàcc yooyu yëpp daal dina ci amal ab gëstu wante it daal dina ci seq waxtaan ak kii di Meissa Babou nekk ab jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop de Dakar xam-xamam màcc ci wàllu koom moom mu daal di gis ne ci fukki at ak ñaar lañ doon xaar ci wàllu plan Sénégal émergent dafa mel ni nag ne des na lu bari professeur Meissa Babou moom kon di def ab xayma jëmale ko ci liggéey yi nga xam ne moom la fi njiitu réew mi ak régime am daal di fi amal mu daal di gis ne liggéey yooyu yëpp taxul nag ba lépp lu jublu ci wàllu ndóol ak tamit lépp lu jublu ci wàllu ñàkkum xëy di wéy di gën di tar fi nga xam ne moom mooy ci biir réew mi moom mu daal di gis ne fu mu nekk ni sax liggéeykat yi ñoom ci seen bopp mënuñoo génn ci dundu gu cher gi nga xam ne moom la ñu nemmeeku fi ci biir réew mi muy kon gëstu gu yaatu goo xam ne tey ji autolikaay bii di Sud Quotidien moom la daal di xëyee mais mën a jéey nekk ki jiite diwaanu Pastef daal dinañu koy jox ab bayib ndégganiku autolikaay bii di yor bi moom moo ñu koy xamal di ñu wax ne moom wér gi yaramam dafa xajam ci biir kaso bi loolu moom moo gën a tax ñu daal di ko fiy génnee wante ci biir autolikaay bii di Vox Populi suñu naataango yi ñu ngi ñee xamal ne kii jiite mairie bu Padoua di Maimouna Dièye moom de am na sax ab opération goo xam ne jot nañ ko kaa defaral ba ñu ko tëjee ca kaso loolu sax moom moo tax ba Mujib di naqarlu kon ñii nga xam ne tey jii ña nga leen di dugal ci biir kaso te seen wér-gi-yaram méngoowul ak ñu tëj leen foofu ñoom ñu daal di gis sax ne bëri na ay feebar yoo xam ne ci biir kaso boobu la ñu koy daal di jëlee su fekkente ne nag Maimouna Dièye moom daal di nañu koy jox ab bayib ndéginiku li ni mel de ki nga xam ne de moom mooy Jamil Sané amu ko moom mi jiite Parcelles Assainies autolikaay bii di Source A moo ñuy xamal ne li ko dalee démb amaat na beneen mandat de dépôt boo xam ne ñu ngi ko daal di teg ci ndoddam moom di Jamil Sané autolikaay bii di Source A du ñu xamal ne ñaareelu mandat de dépôt boobu mi ngi nekk ci affaire Juan Branco ba léegi ci lu jublu ci mbirum Juan Branco libération yéenekaay moo ci yokk du ñu xamal ne keneen ñi nii di usine doole nekk ab mbër ak tamit kii di njooguloo ñoom ñëpp ñu daal di jege maire bu Sangalkam ñoom it caabi féete na leen gannaaw dañuy wéy di des foofu nga xam ne kon moom mooy ci biir kaso bi ci ñooñ ñëpp nga xam ne kon jàppoon nañu leen ci mbirum Juan Branco kii rek lañ ci bàyyee muy Mamadou Diop nekk contrôleur des impôts moom ab bayib ndéganiku la ñu ko daal di wégg ci ndoddam ñoom ñëpp nag juge du deuxième cabinet mi ngi leen di toppee association de malfaiteurs ak tamit jël koo xam ne ab malfaiteur la daal di koy làq fi ci biir réew mi autolikaay bii di Source A mu ngi ci yokk tamit du ñu xamal ne kii di mortal moom mi nga xam ne kon ma nga juddoo ca Kaolack moom it démb la ñu ko placé sous mandat de dépôt moom la ñu koy tuumaal moom mooy ne moom moo jiite woon caxat-caxatee ga ñu caxat-caxatee université Cheikh Anta Diop de Dakar moom ñoo ngi ko jàppee ca biir université Cheikh Anta Diop de Dakar ndaxte ma nga fa woon ginnaaw ba ñu doon fàttaliku génnub àddina étudiant bi di Bassirou Faye ñu desandi ak waa parti Pastef ndaxte autolikaay bii di Bës Bi Le Jour moo ñuy xamal ne foofu de ci ni bàcca ne moom plan B dina fa am ndaxte ñoom xam nañu ne kii di Ousmane Sonko mënatul nekk candidat kon nag faw ñu daal di ut kenn koo xam ne moom moo ko war a wuutu autolikaay bii di Bës Bi Le Jour di laajte ndax plan B boobu Birame Souleye Diop lay doon wala boog Bassirou Diomaye Faye wala boog ki nga xam ne de moom mooy Guy Marius Sagna autolikaay bii di enquête ne li wóor ba wóor moom mooy daal ne xeex bu tar dina am kon ci ñi ñuy tuddee lieutenant wu parti Pastef xeex bu nar a tar ci diggante Birame Souleye Diop Bassirou Diomaye Faye ak tamit ki nga xam ne de moom mooy Guy Marius Sagna
ca coalition Benno Bokk Yaakaar foofu it ñu ngay xaar ba xam kan moo nar a nekk candidat ba colikaay bi di Tribune daal di ne gis ne bés bu Macky Sall daal di tuddee turu ki nga xam ne kon moom mooy candidat bi rek jour boobu la APR di tasar ndaxte suñu natango yi la leen wóor ba wóor moom mooy ne kii nga xam ne moom la njiitu réew mi nar a tànn dina am ñu bëri ñoo xam ne duñ ci d'accord ñooñu nag ñoom ñoo nar a beddeeku ci li nga xam ne moom mooy APR wante ci biir colikaay bi di lii quotidien Mohamed Moustapha Diagne te mu daal di jiite Macky 2012 moom mooy daal di xamle ne waruñu tànn keneen ku dul Mohamed Boun Abdallah Dionne moom di Mohamed Moustapha Diagne daal di dénk suñu natango yoo colikaay bi di lii quotidien ne nag électeurs yi ñoom bi pa moom bu ñuy tànn dinañu tànn ab candidat goo xam ne loxoom dafa set wecc duñu tànn ñoo xam ne daal dañoo dugal seen loxo ci naka su dul noonu wala boog ñu daal di leen lim ci ay rapport d'audit ci loolu nag mu daal di gis ne kii di Mohamed Boun Abdallah Dionne kon moom mooy tànneef gu wóor gi rax ci dolli sax ba mu nekkee joriñ gu njëkk moom fexe na ba njiitu réew mi di Macky Sall ñu tabbaat ko te loolu ci premier tour bi kon mu daal di gis ne su fekkente ne bëgg nañu juboo am ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar kenn rek la ñu mën a tànn te bu boobaa kenn du mer muy Mohamed Boun Abdallah Dionne jeexale ko wàllu tàggat yaram stade yéeni kaay ma ngay ñëwaat ci wàllu Saudi Pro League du ñu xamal ne Sadio Mané ginnaaw ñaari but yi nga xam ne nag dugal na ko léegi kay dafa bëgg nag firndeel li ni mel bu fekkente ne dañuy jàkkaarloo ak équipe Habib Diallo ci wàllu lambo colikaay bii di sunu lamb moo ñuy xamal ne combat bi ñuy xaar ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux dafa mel ni nag ne négociation yi bëri na ngir ñu daal di koy dàq CNG mi waxoon nag ne li ni mel ala mukk du ko fi amal mujjee naa dellu ginnaaw ndaxte colikaay bii di sunu lamb mi ngi ñuy xamal ne dàq nañu kon combat bi nar a am ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux lii moo nekkoon mboxtalukat yi li gën a fës ci biir colikaay yi ñu leen di ñaanal njeextalu bës ak jàmm